xerawlu leen tuuti ma dellu marsiya lépp nepp na lépp jóg jox ma lépp bismillah yéen muridi Sénégal xerawlu leen tuuti ma dellu marsiya bu Yàlla dara jaal fa Bamba ak fa Rasulullah ma dellu man maa dikk di marsiyaati xalifatu Seex Bamba Si Laayaan def leen di ñu màggal Sëriñ Fallilu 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 borom di de xaye bayu Alaaji Ba ay seen abo Abdul Karim Sëriñ Fallilu Mbacké ak baax ay mag Sëriñ Fallilu waa nguri yow aljuma tay Asura Rajab la takku jusuli laay dal ko mbër may bakku nañu keroog daam dane buñ ko nampal fekkent bi so buñ ko jox ñu santal bisu keroog wax nañu Rasulullah yow na fa ngir juddoom ba doon Allah moom lay saa waxoon ci nit jurel raw na Muusa pour ba defoon ba mu mën a waxte mi ba def keroog Sëriñ Fallilu mën a woor bi ko taway naa ma loon astaafu laa alaykal akramal xalaaq ba bis ba dellu see ñu dal di koy ngente lamp bi dana toog bay àtte sëriñ bu mag bi moo ko tuddee Faadilu yor nga ne lam doon këriñum kaamilu sëriñ bu mag ba moo ko tuddee Faadilu yor nga ne lam doon faridun kaamilu Seex Bamba ak junjëm du may ne Faadilu ba noppi muy maf doolu mbaa muy jaay la Sëriñ borom xabaan borom laganak dookaan borom daaray ñaay borom kot ak buur borom jannatul mahwa Sëriñ Saaliw ak baax jëy naa ko jooy xol yu foo
man ñàkk naa wër suufoo jant la moom tax leeru biddiw yi yow xamal Sëriñ Saaliw nu jëri weer xol yi weer daar yi yëgal na tey ji bépp weer bii wetti leen miskin yi tey ji di leen geesu rek bu ma jiitoo dama leen di geesu di leen geesu rek bu ma seen taxaw leen di bu ma leen seen di taxaw leen leen rek mu def rajo yi yéen bu ma geesoo di ma leen Sëriñ Saaliw maalam yi tax na ñëpp gëm yàggam ak wëru cërëm bam tàmbalee lu gën a gëm mu daal di dem te àggagul te moom ñi daal di si nun wax li tax mu di si nun danoo bëggoon mu des fi nun noom gërëm ba am alal bu ko defee mi doom yëkkati leen andi fi moom mu defar baay defari doom in mi ba tooni giagul alhamdulillahi ndagam ñu la mujjee ci ay loxo ñoom jiitam ci am xelam wallahi ñu day na gëneel saaru rabbuna alkarim ala xalifati alqadim صالحين الخديم قد كان يكمل العمل ساء ربنا الكريم ولا خليفة الخديم صالحين الخديم قد كان يكمل العمل